bismillah ana waa APR doon xeex ca Pikine ga Tribune yéene kaay ne Macky Sall day daal dinay sàmbara nag ci kaw ñooñee nga xam ne ay mag lañ de waaye comme ay xale ma ne la dala na leen démb kon cappale ba de waaye audience ba waaw amul juróomi minute mardi taali ma ne la Macky Sall ci boppam kon xas na leen ba mardi taali xamal na leen carrément ne leen ole ngeen liggéey daa lay wax nii nekk fee def kon yëf ñàkk fayda yee naan da ngeen di xuloo ak a xeex la ilaha illallah gàcceel ngeen ma Macky Sall ci Tribune yéene kaay ne dama ne parti bi laa bëgg ngeen bàyyi ko noonu ne dara du fi changé laa la wax yow Abdoulaye Timbo nag yow laay waxal jëlal say matukaay kon di ay responsabilité yaay coordonnateur bi waaw yéene kaay gi ne loolee kon mooy mandargaal ne maire Abdoulaye Timbo waaw mooy coordonnateur départemental ba léegi ni la dee ñi nga xam ne nag maanaam kon d'accord ñu woon ci Timbo moo mais lu mel ni Abdou Karim Sall Pape Gorgui Ndong Daouda Ndiaye Ndofène Fall Ibrahima Lo député waaw léegi kay danañ topp te ginnaaw Timbo par force le populaire ne Macky Sall kay daa sàmbara ci kaw kon waa APR yu Pikine yooyee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo def giraaw aligoo ke wax na leen lu leer képp ku ko ci defati day danay yëkkati ay daan lal sa ndodd te danañ la dax la ilaha illallah maa la ko wax su ma fa ne président Macky Sall day dëggal na kon Abdoulaye Timbo coordonnateur départemental ba laas de waaye toroxal na leen kon bañ na tottoral humilier leen ca jamono joo xam ne nag kon waa APR ña ngay reyante ca Pikine ga évidence yéene kaay nee na Idrissa Seck day gàttandu nañ ko comme nañuy gàttandoo buur ca Guédiawaye super grand place de ginnaaw Pikine googee waaw Idrissa Seck day ba nga woon ca diwaanu Guédiawaye ma ne la kaas ba la déparé idée nga golf idée nga cité douane idée nga asalem la Solmas idée nga fiic mi idée nga cité des enseignants idée nga inte 1 idée nga inte 2 idée nga inte 3 idée nga inte 4 Tribune yéene kaay ne askan wa topp Idrissa Seck rek ak ñoom de cafaat naan ko Idrissa Seck yaa ñu ci mën a génne waa golf sud yaakamti woon nañ nga ñëw waa Guédiawaye yaakamti woon nañ la fii ma ne Idrissa yaa mën a yor réew mi cay réewum Sénégal gi lee coow li léegi day mooy Abdoulaye Wade sénégalais la wala du sénégalais ay waay ji lee kàccoor bi ci témoin yéene kaay ne xam nga am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi naan Abdoulaye Wade du sénégalais waaw Léopold Sédar Senghor du sénégalais waaw ma ne loolee lu ñaaw la lu ñaaw la ba ministre Mame Mbaye Niang dem na kon bay woo justice bi la ngir justice bi jóg ca loolee ma ne la Aminata Touré nag waaw nee na daa jommi bi mu déggee ne Abdoulaye Wade kon ak doom ja ay français lañ maître Abdoulaye Wade moomee waaw na nekk français waa léegi français ci wàllub ndóol toroxtaange bi nga xam ne kon maanaam moom la koom-koom gi nekkee woo justice Sénégal gi la muy xool ba xam Abdoulaye Wade sénégalais la wala du sénégalais est-ce que mën nañoo génnee kon ci jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñuy dund waaye jàpp leen laataa ñoo am indépendance waaw ñëpp xam nañ ne ñeenti communes yi boo ca juddoo woon français nga te Abdoulaye Wade nag ñu ngi ko déclaré woon ndar géej carrément yéene kaay Mamadou Omar Ndiaye gi ne nee ma témoin waaw bu dee justice kay am na lu mu war a liggéey waaw waaye jarul muy sori war naa convoqué député bii nga xam ne ci kanamu Macky Sall la toog laa lay wax di menacé waate naan képp ku ma déggati kon ngay wax sama xol bi di Macky Sall lu waxul rek ma uy marti taali député bee ko wax ci kanamu Macky Sall nag la ko doon waxee ma ne la ma beneen député ngi nii naan Khalifa Sall danañu ko joor lu gën a garaaw grenade lacrymogène waa justice su kay na wax ak député yooyee la témoin yemu ca ndaxte nee na justice su kay buy wax rek waaw na wax ak militant affaire yi nga xam ne ña ngi doon xeex ba deret génn ca te kenn waxul dara justice bi na wax ak doomu ministre de la justice bi nga xam ne kon daa fekk ay policier taxaw mu saaga leen ba mardi taali la ilaha illallah juge yi di ate xool fële te moo ni am na ay ndaw yu def lu gën a néew loole ñu dugal leen ci kaso bi barke Rasulullah ma ne am na yu gën a garaaw fuuf Abdoulaye Wade sénégalais la wala du sénégalais coowal Lamine Diack laa ngi ni la doom ji ma sata Diack ci populaire day ña ko doon duumaal dana leen porter plainte le témoin yéene kaay ne ko may ma rek ma yegal dama ne lu gën a garaaw Abdoulaye Wade sénégalais la wala du sénégalais ngi ni coowal Lamine Diack laa ngi ni la coowal Petro-Tim ArcelorMittal centre de Diamniadio cité de l'émergence ak yeneen Omar Faye ci regard yéene kaay ne dama ne Faye Sall yi dynastie bi am ci réew mi waaw mais moo gën a garaaw fuuf coowal bii nationalité su dee Abdoulaye Wade français la waaye génnee woon nañu ci complexe ak français yi la lépp ci loxo français la nekkoon bi Abdoulaye Wade ñëwee la dog bu mu njaam gi laa la wax est-ce que la phase de ci la fi jóge Omar Faye ne waaye xool leen tey Macky Sall jaayaat nañu français laa la wax marti Italie la ilaha illallah Omar Faye ne waaw parce que lépp delluwaat na ci loxo français wàllu koom-koom gi lee njiital leeral askan wi ne Faye Sall yi lee dynastie bii waaw mais moo tax ba Aline Sall mi lee jiite maire yu Sénégal te xoolal coowal ArcelorMittal ak Petro-Tim ak Banque de Dakar kenn waxu ci bu dul woo nag rek ko Macky Sall xam nga ni lii lépp kon du ko nekk mukk moom Aline Sall mi li Serigne Assane Mbacké ci tribune yéene kaay ne ñu bëree bëri yoo xam ni kon ñu ngi nekk ak Macky Sall mi lee am na ñeneen nationalité laa la wax Abdoul Mbaye premier ministre français la Seydou Gueye passeport français Mame Mbaye Niang Aminata Touré ba ci Mor Ngom Serigne Assane Mbacké ne mais Marème Faye Sall mi lee américaine la am na nationalité jëkkëram ji Macky Sall yore woon na green card américain réew mi day muut rek mbaa moot am satu Sow Sidibé ci tribune yéene kaay ne maa day wax ba mu neex ci regard yéene kaay soxna si ne bu tey doon démb ma waxaat ko man am satu Sow Sidibé ci laas sonn naa biir bale lool toog naa daanaka ñaari atu yàlla teguma bët Macky Sall bind ko leetar ñaata yoon tontu le témoin yéene kaay ne Macky Sall day moo diggee woon ni bu faloo ñaar fukki ministre ak juróom ngir wàccoo assises nationales ya waaye xoolal ma léegi rek ay ministre délégué ak ay secrétaire d'état yoo xam ne amuñu benn njariñ laa la wax seeni auto service la ñuy doxandoo essence
di tukki suba ngoon gu dégg bëccëg alal julul jeex ministre délégué secrétaire d'État Fatou Tambédou Diène Faye Ibrahima Diop Moustapha Lo Diatta Souleymane Jules Diop Yakham Mbaye Youssou Touré Moustapha Diop dépense dul jeex le populaire ne président Macky Sall day waaw ngir mu jóge fi waa PDC nañu ñoom pare nañu ànd ak ku ne Babacar Gaye nañu ndax ñu kenn na Macky dem rek point moom Macky moo mais regarde yéeni kay nee na ci nguuram day la ñu dagale nee nag wàllum transhumance fàqmaa ni fu tooy ñu tag waaw te moo ni Macky Sall day ci Walfadjri ba mu nekkee candidat moo doon woo transhumance yi di fàqmaa ni ne leen defar leen jikko yi les valeurs indiwaat leen jikko yi baax yi waaye xoolal ba Macky Sall faloo ba léegi ni la daganal na fàqmaa ni di transhumance yi de yéene kaay Abdoulaye Fofana Seck bi la di regarde yéene kaay nee na maa leen di jox koy fàqmaa ni transhumance yi jëbalay tika fàq na maître Ousmane Ngom fàq na Serigne Mbacké Ndiaye fàq na Thierno Lo fàq na Abdou Fall fàq na Awa Ndiaye kuddu fàq na Innocence Ntap Ndiaye fàq na Marie Thérèse Diédhiou fàq na Safetou Ndiaye Diop fàq na Bayla Wane fàq na Cheikh Touré fàq na Modibo Diop fàq na Khoureyssi Thiam Kalidou Diallo ba ñuy fàq baas bi moo leen ne yéen ñin bëgguñu leen alaaji loolu nag mooy tës piir moo tax ma naan la alaaji tëjal